dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doori ret ba tey ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky moom ret ba tey ji ret mu ngi woy ni di des ci loxo yoon gannaaw téye bi nga xamante ni teewoon nañ ko ci sàkkuteef ka nga xamante ni moom moo di procureur de la république moom nag saa itam bëri na ay mbir yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi ko koy toppee lu mel ni saa itam ay dossiers yu nga xamante ni daal itam tudd nañ ko turam waaye itam yenn sal bulo yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que moom moomee ne génn ci loolu saa itam moom moo waral am na deuxième retour de parquet démb ci talaata ji waaye itam bu ñu ma dul sax moom procureur daf ko nar a placé sous mandat de dépôt moom saa itam ñu ngi nii xamal nga sax la nga xamante ni itam moom mu dossier am daal bu ñu ma tudd itam ci information judiciaire la jëm moom moomee saa itam ñu ngi nii xamal ni que ñu bëree bëri jamono bi ñu ngi wàcc seeni plainte ngir jëmal ko ci moom ku ci mel ni Dame Mbodj moom daal dinay bind plainte na ba pare daal di koy jébbal loxoy yoon ndax loolee nag moom jàpp na ni sax ka nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky bokkoon na ci ña ko doon attaqué ba ñu doon ko ay bal pistolet mu dal ci otom lu ci mënti am daal moom ñi nga xamante ni daal moom moo di Bandiaky bu ñu matul daal génnam ci loxo yoon du yomb ndax itam ndax jamono bi saa su nekk rek ñu ngi gis ay mbiri bees yu nga xamante ni day feeñ ci ndoddom waaye itam sax moom taxul nag beneen mu daal di banque ay yoo xam ndax itam am na ci ñu nga xamante ni daal tudd na leen ci ñu nga xamante ni sax jamono bii dañoo jege nguur gu bees gii nii ba ci logement sociaux yi nga xamante ni daal joxoon nañ ko ko logement de fonction itam bi nga xamante ni joxoon nañ ko yooyu yëpp daal moom mi nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky daal daan na ci ñëwaat bu baax a baax ci yaatal ci kanamu l'enquêteur yi keneen itam ku nga xamante ni jamono bi moom mu ngi ci loxo yoon bu ñu moytu itam mbiram dina gën a doy waar moom moo di ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram waaye itam jiite woon kër gii ni di LONASE di Lat Diop moom nag sax ñu ngi nii xamal ne que daal ci ab confrontation la ñu jëm diggante moom ak ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon ancien directeur général mbaa administrateur sax bu 1xBet ñu koy woowee Mamadou Dieng ñoom ñaar ñëpp nag daanaka daal bu ñu moytuwul nag daañu taxaw ci kanamu enquêteurs yi ngir def ab confrontation gannaaw sax tuuma yu nga xamante ni moom moomee di administrateur 1xBet ba woon daal di koy tuumaal ka nga xamante ni moom moo di Lat Diop ci ay milliards yu nga xamante ni jóge na ci loxoom ñëw ci li nga ka nga xamante ni moom moo di Lat Diop waaye nag moom Lat Diop ba tey daal mu ngi woy indi di des ci loxo yoon ndax nag moom gannaaw interrogation daal li nga xamante ni moom moo di garde à vue dañ ko daal di prolongé yokku ci 48 heures maanaam ñaari fan loolu nag li war a rek moom moo di daal gën a ñoŋal la nga xamante ni moom moo di enquête bi ba benn erreur bañ ci am waaye itam ca boobee jamono sax ña nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci politique rawatina ku ci mel ni Amadou Ba ak ñoom nag jàpp nañu nag ka nga xamante ni moom moo di Lat Diop liñ koy toppee daal dara amu ci mbiru politique rek moo tax ñu bëgg koo jël éliminer ko politiquement waaye nag jamono bi ñoom li ñu jàpp rek moom moo di loolee du jàll fenn ndax nag li ñu jàpp rek moom moo di nguur gu bees bi bëgg a éliminer seeni adversaire politique waaye itam bëgg a amal la nga xamante ni moom moo di ab règlement de compte loolu rek moo waral yenn ci ay nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ ñu ko jege woon nañ loolu Macky Sall ñu commencé di leen teg loxo moom mi fi nekkoon njiit réew itam di Macky Sall fan yi ñu wees itam ba tey rek coowal wàllum ñàkk jot la nga xamante ni daal moom moo di ay ak yelleefam ca président bi nga xamante ni nekkoon na ko fi loolu itam xamale woon na ko waaye loolu nag commencé andi ay maanaam la nga xamante ni daal moom moo di ay mise en question ndax nag ba tey jii rek am na ci ñu nga xamante ni ñoom gëmuñu wax jooju waaye nag moom Macky Sall li mu xamle woon kii di Abdou Mbow rek bokkoon ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoo doon jotale ay kàddoom ca bis ba ay ndawam dajale woon foofee nekk seen siège parti li mu xam ne daal moom moo di ba tey daal moom lépp lu nga xamante ni ay indemnité la mu waroon ko jot en tant que ancien président de la République du Sénégal nee na loolee nag ñooñee dañ koo daal di bloqué ba mu mat sëkk li mu xam ne rek waaye nag gannaaw kàddu yooyu sax for nañ ci yooyu béy ni que moom mi nga xamante ni itam moo fi nekk njiiti réew di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal moom daal dinay sant ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay ndawam ngir ñu gëstu loolee ba lépp lu nga xamante ni daal dafa war seen diggante ak kii di Macky Sall ci daal di koy jox ña nga xamante ni daal ñoom lañ ko war a jox ngir ñu sàmm li nga xamante ni moom moo di kaaraangeem waaye itam sax ba lépp lu nga xamante ni daal ay indemnité rek ñu daal di ko koy jox ba mat sëkk ndax loolu nag itam nekk na lu nga xamante ni daal képp ku nga xamante ni jaar nga fi tàmbale ko ci Léopold Sédar Senghor ba ka nga xamante ni daal moom moo di Macky Sall ñoom ñëpp daal loolee dafa nekk lu nga xamante ni dafa charto seen diggante ak réewum Sénégal ñu wax itam ci gaal gu nga xamante ni for nañ ko foofii ne ci diwaanu Ndakaaru gaal googe nag itam ñu for ko daal digganteem ak Ndakaaru toll ci 40 kilomètres ak juróom-ñetti waaye nag mu nekk gaal gu nga xamante ni daanaka sax neexul woon gis ci bët waaye itam ñamewul woon raglu sax ba fay jege ndax nag daanaka ña fa nekk dañoo daal di faatu ba sax seen yaram commencé soppeeku loolu saa itam moo waral sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa marine nationale amoon nañ ay jafe-jafe yu métti métti ngir mën a jël yenn ci ay néew yi nee nañ saa itam fekk nañ ci ay yére yu nga xamante ni seen ay borom ñoo ko moom waaye itam
ay bracelet Pastef sax ci ñenn ñoo nga xamante ni daal dañoo daal di ñàkk seen bakkan waaye nag am na sax ñu nga xamante ni kenn mënu leen woon yóbbaale maanaam génne leen ci gaal googee ne andi leen te teeral leen ba tax saa itam waa police scientifique ak itam waa marine nationale daal ki lëkkaloo ba xool ana ban solution la ñuy daal di def rek ngir mujjee xool nan la ñuy def ba mbir moomee daal di saafaraw lu ci mënti am daal itam gaal googu ñu ngi ñuy xamal ni que mu ngi jóge woon foofee nekk diwaanu Mbuur géej yaboon téeméer ak juróom fukki doomu aadama mu nekk nag itam beneen gaal gu nga xamante ni daal dooleeku na ndax nag nee nañu daanaka téeméer ak juróom fukk la woon waaye nag fanweeri nit rek la ñu gis ñu daal di ñàkk seen bakkan ñeneen itam kenn tegu leen bët mu delleekuwaat itam ci njàkkee tis bu nga xamante ne jamono bi askanu Sénégal ñu ngi koy jànkoonte rawatina ndaw ñi nga xamante ni jamono bi xamuñu fan lañ jëm ñu bëri ki ndaw ñi nag ñu daal di leen dëtal te kàddu ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di bokk na ci li tax ñu découragé moom moo di ba nga xamante ni nguur gi ñëw na seeni ay table yi ñu doon jaayee dañ ko daal di dindi waaye itam sax lépp lu nga xamante ni daal ñu ngi doon def ko comme effort ngir mën a am liggéey loolee ne dañ leen ko daal di xañ lu ci mën am daal jamono bi nag waa marine nationale ñoom ñoo ëpp liggéey ñëpp ndax nag war nañoo ko gën a contrôler suñu ay côte ngir xool ana yan gaal ñooy dem ak a ñëw ca boobee jamono itam ñaa nga xamante ni daal ñoom ñoo tëggoon gaal googee ne ñoo ngi ñuy xamal ni que am na ci kenn ñoom ko nga xamante ni sax daanaka ñeent ci ay waa këram ñoom ñoo ci bokkoon ba ñu ne saa itam bokk nañ ci ñàkk seen bakkan ci gaal googee ne waaye itam sax ñu ngi ñuy xam ne que am na ci ko nga xamante ni teg nañ loxo ci ndoddam fas yéene am moom ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana fan la wane di mujj ak gëdam ngir xam dëgg-dëgg nañu daal dëgg gaal googee ne moom mi nga xamante ni itam moom moo fi nekkoon candidat ci élection présidentielle yi di Amadou Ba daal di jiite li nga xamante ni moom moo di nouvelle responsabilité moom nag sax daal di nay taxaw démb janoo ak askanu Sénégal waaye itam daal di janoo ak taskatu xabaar yi ñoom nag jamono bii ñu ngi renforcer rek li nga xamante ni moom moo di seeni ay doole ngir gën a taxawal la nga xamante ni moom moo di élection ci législative yu ñu jëm moom saa itam ñu ngi ñi xam ne que jamono bi daal daal di nay gagné soutien wu ñu bëree bëri ñu nga xamante ni daal bokkoon nañu ci parti bii di APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar bokk ak itam parti socialiste mu nekk itam parti bu nga xamante ni daal daanaka ay at a ngi nii mu ngi def alliance entre moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar lu ci mënti am daal moom Amadou Ba jamono bi taxaw teem nag ngir fexe nag ñëwaat ci actualité réew mi lu ci mel ni nag xëyum ndaw mi lu ci mel ni itam situation ba nga xamante ni daal ñu ngi koy traversé ci dund gi seer gi yëpp daal bokk la itam ci li tax jamono bi ñoom ñëpp fas yéene samp taxaw teem nag ngir dooleel askan wi waaye itam teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ca boobee jamono itam am na itam beneen coalition bu bees bu nga xamante ni judd na mu di coalition sàmm sa kàddu loolu nag itam mi ngi daal di boole ka nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall Déthié Fall Anta Babacar Ngom Cheikh Tidiane Youm Pape Djibril Fall ak Thierno Bocoum ak ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye ñoom ñooñu nag ñoom ñoo boole nekk benn say fas yéene ànd ak sénégalais yi itam taxawul leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma mu nekk nag daanaka sax ab coalition bu nga xamante ni daal ñoom leen rek moo tax jóg moom moo di fexe ba lépp nekk dëgg ci ñoom seen objectif nag mu bokk rek itam daal di am majorité parlementaire bu nga xamante ni dafay am doole loolu foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir saa itam amal fa la nga xamante ni moom moo di ab cohabitation foofee ne ngir daal mën a fexe ba lépp lu nga xamante ni daal bonne gouvernance la mën a am sàmm sa kàddu nag daal jamono bii nee nañu bu ñu moytuwul nag di leen bokk ci dem ci coalition yu nga xamante ni ñoom ñoo ëpp doole ci coalition yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a dem ngir jongante ci assemblée nationale ngir daal di fay nangu ay sièges yu bëree bëri lu ci mënti am daal foofee itam daal ñoo ngi ci séntu itam yeneen leader yu nga xamante ni ñëwatuñu ci yoon Alassane Sall moom di njiitu République des valeurs moom itam kii dégg ko ci benn coalition waaye itam moom daal ñu bëri ñu ngi jàpp ne daal war na mën a fekk ji coalition boobee di sàmm suñu kàddu beneen coalition itam bu nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi moo di bi ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tourisme fii ci diwaanu Sénégal di Alioune Sarr moom itam sax taxawul benn yoon pour banque ay yoxoom ndax war na dem itam bokk ci ña nga xamante ni ñoom ñooy jongante ngir dem représenter Sénégal yi foofee ne ca pencum ndaw réew ma moom mi nga xamante ni nag moom moo di maire Notto Diobass di Alioune Sarr ñu ngi ñee xamal ni que saa itam ci coalition boobee itam am na ci ay kilifa yu nga xamante ni war na ci ànd ak ñoom waaye itam sax am na ci ay mouvement de soutien yu bëree bëri ñoo nga xamante ni taxaw nañ temm ngir ànd ak moom ci élection yi ngir daal mu mën a dem foofee ne ci assemblée nationale ñu wax rek itam ca mbir bu nga xamante ni daal gis nañ ko foofee ne ca ministère de la santé rawatina nag ñeel nag ki fi nekkoon daaf bu ministre de la santé Mamadou Fawzi Dione
daanañ ko yóbbu nag ci kanamu yoon rawatina nag mu dem déglu foofee ne ca doyen des juges ngir waxtaan ak moom ci la nga xamante ni daal moom moo di yenn mbir yu nga xamante ni dañ koo teg ci njoddam ñeel itam mbiru faux et usage de faux waaye itam sax la nga xamante ni daal jàpp nañ ni ko am na rek moom moo di yenn mbiru koppar yu nga xamante ni dañ koo tudd ci ab turam mu nekk nag ay dossiers yu nga xamante ni ba tey jii rek réewum Sénégal rawatina nguur gu bees gi nii mi ngi wëy rek di ko ibbi ngir xool maanaam gën a rek lewaat wàllum njuuj njaaj yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal démb itam ci talaata ji réewum Sénégal daal di ñàgg kilifa gu màgg mu di nag Amadou Mokhtar Mbow moom nag juddu woon atum 1921 ca Ndakaaru Njaay daal dina génn àdduna gannaaw nag bi mu amee téeméeri at ak ñett Sénégal nag daal di ñàkk nit ku nga xamante ni xamoon nañu taxawaayam loolu ci biir réew mi waaye itam nag nekk ku nga xamante ni andil na Sénégal lu bëree bëri ci ay raaya itam ci fi nga xamante ni jaar na fa moom nag nekkoon na professeur foofee ne ca collège bu Rosso ca Mauritanie atum 1952 jëm 1957 nag mu daal di diriger service boobee nga xamante ni nag moom mooy yëngu ci wàllum éducation ñu tuddee woon ko chef des missions d'éducation de base de Darou Mousti nekkoon na fi itam jëwriñ gi nga xamante ni moom dénk wàllum njàng meeg njàngale mi waaye itam sax dénk ko wàllum caada fii ci diwaanu Sénégal bokk na itam ci la nga xamante ni daal gëj nañ ko gis moo di bis ba nga xamante ni daal tudde woon nañ ko ab université ba di ko inauguré foofee ne te jam ñaajo moom mii di Amadou Mokhtar Mbow nag daal dina génn àdduna bàyyi Sénégal bu nga xamante ni dañ ko bëggoon lool di ko jaale askanu Sénégal yëpp ñaan yàlla suuf si sedd ci kawam mbokk yi mu ngi noonu li ma ko doon fës tey ci xibaar yi am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk waaye mbokk yi nag duñ ko yemale foofu dañuy àggale yéen det ca la nga xamante ni moom moo gën a fës ci mbirum fait divers ndax ku ne xam ne ni nag yooyee saa su nekk dañ ciy ànd ak yéen ngeen itam ngeen daal di ci joxe seen xalaat mbokk yi dañuy dem ba duwaanu Ceeskaay foofu dafa am ku nga xamante ni ab mbàkke la mën naa wax ni mbàkke la sant ndax ab mbàkke la waaye nag du mag noonu ab jeune la bu nga xamante ni ñëpp xam taxawaayam ci biir Ceeskaay dëkk nag ci quartier yu nga xamante ni itam ñoo gën a siiw ci Ceeskaay moom dañ ko daal di maanaam tuumaal mbirum sàkku ba sax jamono bi mi ngi ci loxo yoon waaye nag buñ leen expliquer ni mbir demee itam yéen peut-être di ngeen ci am xalaat wax ba xam liñ ko tuumaal yéen na maanaak yéenul maanaa ndax moom jeune la bu nga xamante ni maanaam yàlla daf ko dimbali mu teel a am relation ak ña nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi ci diwaanu Ceeskaay moo waral sax yenn saa yi ñu ko doon invité ci yenn daje yi ñu ko doon invité ci yenn maanaam cant yeeg yooyu wala yenn daayira yu mag a mag yi nga xamante ni ñu ngi am Cees te moom pour wax leen de moom fa mu dëkk moom moo dëkk ak yaayam ak waa këram waaw mais problème moo di moom ci màggal gi ñu weesu nee nañu dafa am benn safar bu nga xamante ni demoon na ko benn koñ bu ñu naan Medina Fall foofu nag nee nañ la dem daal di ñibbi si këram am benn xale bu jigéen bu ko woo ñooñu xale bu jigéen woo ko ne ko man danga maa neex dama laa sopp su ma soyoon nag gën a xamanteeg yow xam nga rek yenn saa yi boo nekkee kilifa am ku la woo ne dama laa sopp danga maa neex da nga naan ah kon kii de tarkal naa ko sopp ni ma soppee naa ko fonk ni ma fonkee moom loolu daal la jàppoon peut-être xam nga rek kooku moom peut-être relation mbokku taalibe ak koo xamante ni xale bu jigéen bi xamante ni moom commencé nag di xool ban approche la def pour xamante ni moom dans un premier temps mu commencé di fexe daal ba gis sëñ bi ne ko dama la bëgg gis sëñ bi saa yu wootee si sëñ bi ne ko awma jot xale bi nee nañ ñu mu def enquête ba xam kër sëriñ bi daal mu dem fa nee nañ bu mu fa demee moom xale bu jigéen bi wala fekk yaayu sëriñ bi fekk fa ay raqam dugg ci néegu sëriñ bi te nee nañ néegu sëriñ bi ak néegu yaayam moo takkaloo bi xale bu jigéen boobu ñëw foofu sax daanaka moom waa kër gi yëpp ñu ngi woon ci perron bi moom dugg na ci biir néegu sëriñ bi ndax ko nga def ko seet si nee nañ daal ñu toog di waxtaan ba heure julli jot mu ne ko alma si yàlla damay jàpp noonu mu aal ko mu jàpp julli
xale bu jigéen nee nañ mu commencé jege sëriñ bi nag xam nga di ko làmbatoog yooyu sëriñ bi tamit ne ko non non man lii moom wax dëgg fa yàlla bokkul ci la nga xamante ni daal man dama koy def ndax man ndaw laa te itam xam nga dafa am fu ma teg sama bopp te itam dama bëggul benn yoon tooñ sama borom nee nañ xale bu jigéen bi mel ni ku mer daal di génn dem ñibbi waaye li ci yéeme moo di ñett fan lañ ci teg mbaa ñeenti fan ab auto police gaare xale bu jigéen bi ànd ak nijaayam ñaari élément police wàcc jàpp sëriñ bi yóbbu ñii naan lan la lu xew ñii naan lan la lu xew ñu yóbbu ko police noonu ca kanamu enquêteurs yi ñu ne ko xale bu jigéen bi nee na viol la da nga koo violé andi certificat médical teg waaw certificat médical daal la teg ne sëriñ bi xale bu jigéen daal nee na yaa yegg ci kawam mu ngoog léegi nag problème bi moo di enquêteurs yi moom xam nga mbiru viol moom yenn saay bu dee certificat médical daf ci taxaw rek day dem ba à la fin dafay complexe doo mën a weddi doo mën a dëggal waaw certificat médical nag yenn saay nga gis ci yoo xamante ni du dëgg de wallaay yàq naa toj réew mi léegi nag ndeysaan xale bu jigéen bi moom am na certificat médical am waaye problème bi moo di argument wala confrontation yi nga xam te itam maanaam daal am na xaw naa doy waar ñoom enquêteur bi ñu paree ci moom mi nga xamante ni daal moom moo di sëriñ bi yóbbu ko ci procureur itam daal leen déglu ñoo ñëpp nag mu commencé waat encore di leeral waa ji expliqué leen li mën a expliqué mu ne procureur kat man kat ab sëriñ laa te nag sama liggéey leen la toog sama kër mbaa dem jàngale ji mbaa yenn saa jotaay yu nga xamante ni dañ ma cee invité ñu ne ko mais yow foo xamee xale bu jigéen bi mu ne man moom moo man woo ma ko moom moo fexe maa xam mais daf maa bëgg dafa bëgg aman ak man relation comme taalibe ak sëriñam man tamit jàpp naa ne peut-être kooku lu baax moo ko taxoon jóg moo tax nag ma ibbil ko samay buntu donte sax yàgg naa bëgg ñu gisee mu ne moo taxoon nag benn bis mu ne ma dafay ñëw rek ma ne kon bismillah naa ko bàyyi mu ñëw noonu la kaa bi demee sëriñ bi expliqué procureur ba ni mu fi ñëwee ci këram ni mu ko àllee mujj léegi yooyu mu dem banikat moom kër ga nga xamante ni fa la ko fekk sax dikk seen kër yaayam boobu mu ngi woon ci ëtt bi mu ne man nan laa mën a violé koo xamante ni sama yaay mu ngi ci biti di ma dégg xanaa kon ça au moins ma ànd ak moom feneen procureur nag daal di xool certificat médical bi ne ah comme que nag mbir mi am na certificat médical dañ koy daal di placer maanaam sous mandat de dépôt moom sëriñ bi ngir ibbi information judiciaire waaye nag lu ci mënti am itam daal waa koñ ba jamono bi mbir mi daanaka sax ñoom ñoo porté combat bi ndax ñoom jàpp nañ daal sëriñ bi de dafa am ñu nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw jigéen ngir bëgg a yàq derem bëgg koo yàqal waaye daal jàpp nañ nag ñoom sëriñ boobu xamee wuñ ko loolu te en plus itam moom mi nga xamante ni moom moo di woyjuru sëriñ bi nee nañ jamono bi daal lekkatul naatul ndax tuuma yi nga xamante ni yëkkati nañ ko teg ko ci ndodd doomam waaw loolu daal jamono bi mooy lëmbee Cees kaay mbokk yi beneen kaa bi nag boobu moom ci sama jigéen Adja Fatou Sungane laa ko déggee bii tamit boroom solution la bëgg ndax moom sax mi ngi ko defee ci émission solution ci seen télé moom soxna Fatou Sungane waaye yéen itam rek comme que itam kooku moom ndimbal la bëgg ñu jox leen ko yéen itam ngeen joxe seen xalaat ndax waa ji daanaka moom am na lu ëpp fanweeri at xale bu góor la moom nee na mi ngi liggéey macha allah yàlla nga koy teral waaye waa ji moom leen mooy catam mooy moom daal xaalis bu mu am dem ci caga ji moom daal dem ci jigéen ñi jaay seen bopp daal si mbir leexu ba sonn ñëwaat toog ci rukkam moom loolu moo koy dundal moom waaw xamul ndax feebar la xamul lan la te en plus nag moom problème bi yëpp nag mooy jamono bi waa këram dañ koo topp ne ko dangaa war a takk soxna moom nag moo tax mu bind lii ba suñu jigéen Fatou Sungane daal ko nettaliwaat borom nettali TV ak borom Sénégal télé waa ji moom nee na jamono bi yaayam dafa nekkat il faut nga takk soxna te nee na moom xam na ni moom bu takkee soxna da ci am problème ndax de moom mënatul yëf yi ndax moom gaaw naa jot ba foofu maanaam gaaw naa yulleeku beneen moo di moom li ko jox plaisir moo di mu jël xaalisam dem fay jigéen buy jaay boppam te dëgg moom ngir mu seegoo nekk nit moom daal loolu moo ko mën a yëngal te problème moo di moom mënagul bàyyi jigéen ñi jaay seen bopp en plus dafa gaaw a daanu
te nen nag yaayam nee na ko instant bi 2024 bi di ko génn te takkul soxna. léegi nag moom lan lay def te nee na moom wóor na ko ni moom mënta bàyyi caga ji ngeen jégg ma ci kàddu gi mënta bàyyi jigéen ñu jaay seen bopp il faut que moom gàtt moom chaque 1 mois la ko daan def waaye léegi moom chaque 2 jours fa mu dem xool fu mu am mu liggantiku ñëwaat toog ci rukkam te nee na moom daal loolu moo koy suraate loolu moo koy dundal te instant bi nee nañ ko takk jabar mbaa takkala par la force nee na moom bëggul jël doomu jàmbur takk ko xam nga rek baa jëli di xaar ak yooyu fekk tabarakallahu kon nag mbokk yi loolu itam nekk solution bu nga xamante ni boroom bëgg na ci solution lépp lu ngeen ci xalaat rek ngeen bind ko ci commentaire yi ànd ko ngeen incha allahu taala am nañu mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk jërë ngeen jëf mbokk yi ba suba ak jàmm incha allah